moom buñ la ñoddilee nga dagg ko bokk yi taxaw lu xew oustaz ñii taxaw fexeel lijjanti leen ñu toog asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi ñoo ngi jéem a doronke li nuy wax ci minute yu gàtt waaye noo ngi tàmbalee nuyu kilifa yu tedd yi fi teew mas naa dégg ci alxaaji Abdul Aziz Si bayit yooyu sax defe naa ni taalifu ko daf ko doon nettali lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fi ljawwi anwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaaci l ardi ansaaru mu ni lillahi qawmun yàlla am na gaa yoo xam ne ida xallu bi manzilatin bu ñu wàccee ci béréb xalla nada may yàlla yu wér wàcc fa wa alat fi ljawwi anwaaru jawwi barab ba ñu wàcc woddoo ay leer tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha suuf ñu teg seen tànk ñoo ña bëgg leen li annahum ka annahum li biqaaci l ardi ansaaru parce que nit lañu ñoo xam ni du ñu yàq mukk ay ndimbalaa kon lañu ci diine jeeg àddina beeg lépp loolu nag Oustaz Alioune Sall bii toog yaakaar naa ne duma ci xóot ndax lay sal xabar kal muayana li nga ni jàkk dund ko xam nga ni jaratul laajte di ko nuyu di ko ziar di nuyu Oustaz Mbacké Sylla mi mu àndal di nuyu donte ay imay laa waroon jëkkee di leen nuyu di nuyu Oustaz Alioune Mbaye mi nga xam ne bu nu amee takkusaan bii yàllaa ngi ko jaarale ci yitteem tolluwaayam nag jaratul misaal ndax nit ñi ñu am fulla la ñu am fayda ku leen yëg faale leen ñu yëg la faale la ku leen yëgul faale woo leen mën nañu bañ a dem ca rajo yi sax di wax naan faale wun la waaye dañu jàpp seen jàmbur muy autorité yi muy religieux yi dafa am lu gàtt lu ma ciy nettali xam naa dina la reelu tuuti dëkk boo xam ni dañuy ñëw imaam bi dafa ñëw ci buntu jàkk ji fekk mbaam dee fa mu daal di téléphoné monsieur le maire ni ko nun de sunu jàkka ji mbaam def fi dee te mi ngi commencé décomposé wu ci ku ñu yarul ju amul jikko mu ni ko loolu seen domaine la yéen imaam yi bu lu dee wala kii yéenay sang yéen a koy toppatoo xoolal lii rek mu ni ko waaw looloo tax nun nag bala noo toppatoo ku dee dañuy woo ay bokkam moo tax mi mbaam mii dee ñu woo la wax ju rëy rek a koy tontu di nuyu borom bis bi tafsir Abdourahmane xam naa ay activité am fa mu jëm te nag nitu kàddu la te bëggul wax kàddu gi tebbeeku dafa am benn phase boo xam ni dafa bokk ci daje bi maag Oustaz Alioune Sall mii noo ko méngoo xam nga taalube buur la mu rusee yalwaan rek folle ko yalwaan bi nag yaatu na pot bu gàtt ak bu gudd doo nga fi nekk waaw may wax nag di ko laltaayal yàlla daf ma nattu may dem ci réewu tubaab yi su ma demee damay dem ci cimetière yi foyer yi maison des jeunes yi maison des personnes chargées yi mooy ñi mage lool te ñu yóbbu leen isolé leen wutal leen ay logement mooy maison des personnes chargées ak cimetière yi ma dem Bruxelles bi ma demee ci armeel yi booy dugg am na tableau bu mag bu ñu def ci buntu armeel yi mais ñu ngi bind ci kanam tey moom la soo duggee ba ci biir nag bay génn ca beneen face bi ëllëg yow la leen ci bind xool moom njàngale mu rëy ñu di ma laaj nag ni ma dafa am problème bu am parce que côté bii la ñuy suul musulman yi côté bii la ñuy suul ñu dul musulman mais dañoo juum benn espace ñu dajale fa musulman yi ak ñu dul musulman est-ce que l'islam d'accord na ci man leen yàlla nattoon na ko Sénégal ay jullit ak ñu dul jullit bi la joolaa labe ñenn ñaa ngi Kafountine ñenn ñaa ngi caaro yi xàmmeewuñ sax bàmmeel bii bu jullit la wala bu chrétien parce que pexe amul man leen nag fi ko yàlla doon bañee boole ay jullit ak ñu dul jullit ci benn espace xam nga fan la ko lislaam doon bañee bu doon bu ñu dekkee yàlla jaawale leen su boobaa dañ ciy taxaw lijjanti ko waaye yàlla la yasalu an danbi insun wala jaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaani beneen bi ci des nag te tax maa jóg mu concerné daara ji sénégalais ya fa nekk te Belgique ak guinéens yi ak maliens yi dañu gis benn pàkk ñu bëgg koo def juma
ñu wooteel ko bi ñu ko wooteelee dañoo xayma njëgu terrain bi ak coût bi koy tabax dagg ko ay mètres carrés parce que ingénieur yu qualifié ñoo fa nekk ñu dagg ko ay mètres carrés léegi nag di jaay mètres carrés yi xam nga yonent bi nee na man banaa lillaahi masjidan banallaahu lahu baytan fil janna ku tabaxal yàlla néeg muy jàkka yàlla tabaxal la palais aljanna wala kër ñu xam ni innamal a'maalu binniyaati ñu bari ñëw ni kon nag man sama baay laay jëndal kër ca aljanna jaay ma benn mètre carré kii ni sama yaay kii ni sama baay ak sama yaay am ñu jënd ba jëntal ñeent seeni mbokk gis nga ba ñu jaayee mètre carré ba lépp yemb xaalis ba yemb ak chèque yi njëgu terrain ba génn na njëgu la koy tabax génn na loolu lu leer la ci bopp ñëpp léegi kon ñun bu fekkee am nañu espace bu toll ne Oustaz Alioune Mbaye tabax ko te nag plan ba mu fa def bu doon kërug boppam kii xam na ci pentre la muy def bu doon jullit yu toll noonu mu di jàkka kër goo xam ne fa la jàngalekat yi nekk personnel bi ak daara joo xam ne fa la dongo yi jànge ak yàlla suturaal ko lii Alioune Sall sémb te àggagul looloo tamit noo nga ca muy foo xam ne xale yi bu ñu jàngee ba wàcc ba mokkalit métier du leen rëcc fu ñu tuure seen ñaq kii kooku ci moo ko ci inspiré moom it ma nga ca toolam sémb na ko waaye des na moom Alioune Sall léegi nun sañ nanu jëndal sunu baay wala sunu yaay kër te lii du ay ndax indi justifié naa ko leeral naa ko bi ci des mooy aaya bi inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yuqtaluun wa yaqtuluun wa yuqtaluun yàlla nee na maa ngi jaay àjjana léegi-léegi nag ma jaay ko bakkan nga dem ca front ba rey mbaa ñu rey la ma jox la sa caabi wala yooyu yëpp am na lu ko gën a yomb mooy nga yëkkati sa alal jënd àjjana léegi nag comme tant bii Oustaz Alioune Mbaye waajal na ko c'est sûr que bu ko tuddee woon président de la république daara ja mën naa àgg mbaa mu sori bu ko tuddee woon kenn ci ministre yi daara ji mën naa àgg mbaa mu sori waaye yooyu yëpp dafa doyloo yàlla ak yonentam ni kii nga xam ne moom la wax ni moo gën ko yàlla bind mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu fi teew ñëpp moom la ñuy noyyee mu faf ko bàyyee kooku nag nekku fi ci sunu bët waaye mi ngi fi ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama kilifa nee na yonent bi loo ko tuddee mu ñëw fa même bu fa dul yàgg mu ne am na ñu ko weddi nag ndax nee na ñu kenn la te place ñu koy woo bari na mu ne waaye xoolal jant bi benn jant la mooy satisfaire ñëpp te yonent bi ko plaire kon bu ñu ko tuddee même bu fi dul yàgg dina ñëw léegi nag ñun noo ko fi nekkal te bëgg nañu am ramoom léegi wutal nañ ko enveloppe dañ ciy boole participation bi ñu ko fi defal moom yonent bi dugalaale ci kër gi ñuy jëndal suñu waajur dugalaale ci voilà kër gi ñuy jëndal suñu waajur kër yi nag moom 10 000 laa ko jaay waaye ku ko amul it boo dawalee innamal a'maalu binniyaati enveloppe yonent bi mi ngi nii gis ngeen ko bu baax binduñu ci turu kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enveloppe baa ngi gis nga nag bu kenn rëy ñëw joxe parce que rëy ak nay dañoo niroo te nit ñi xàmmewuñu leen waaye boo xësee ñëw moom waat nga wàcc nga rëyatoo nayatoo su ko defee liñ ciy def jëmul fenn lu dul ca daara ja parce que duñ ko jox moom li ngeen koy jox ci ay teraanga waaye yow wa saabiquuna maa bëggoon a jiitu nga def ma nii Oustaz Alioune Sall kayit bi nga xam ni moo mag ci kayit yi réew mi joxe na ko lii teraanga yi ngeen defal Alioune Mbaye ci ay enveloppe yu ngeen indi yooyu yëpp yëg naa ko waaye loolu lu ko neex def lii nag moom dafa jëm ci daara ji su ko defee nag li ma waxoon daaw alaaji ma dooki ñang moo ko wax nee na joxe xeex ñoo yem loo ci waaj doo ko def ki ñu dagg saagoo ndey mu naan téyel ma sama mbubb ab tapet la ku war a dee doyatoo mbubb dara bi ci desit moo di li alaaji ma dooki ñang waxoon nee na boo gisee mag ñu dëkk ñi gënoon a gudd fan ku ci am alal da ngay gas pax ba mu xóot dugg ca biir pax ma yenu alal ja lu ñëw lekk alal ja bàyyi la fi nitu léegi nag li tax ñu gàttu fan ku ci am alal waaw kay pasteur Abdourahmane nee na nitu léegi li tax ñu gàttu fan ku ci am alal da ngay gas ba mu xóot nga jiital alal ja ni nongu ca kaw lu ñëw lekk la bàyyi fa alal ci kon
bu ñu ubbilee enveloppe yonent bi te mu wóor ni du ay nax boo bëggula dem àjjana itam xanaa boog bëgg yonent bi ramu la su boobaa jarul rëy jarul dara ñëw leen ngeen dugal ci waa sopp nabi yi nag daaw bi ma ko defee yéen fi jiituwaat leen fi gis nga am na pochette yoo xam ne ak poche yoo xam ni xaalis baa ngay xataraayu di yuuxu di jooy naan bàyyi ma génn waay sama soppe maa ngi ziar am na ñoo xam ni pochette baa ngay bëgg a xar ndax la ca nekk mooy xataraayu naan ko bàyyi ma génn yàlla ma si defoon te dina dolliwaat waaw kay ñëwal ndeysaan dafa am ñaari nitu yàlla yu mag di dox ba yàgg ñu seen benn silmaxa bu yalwaan am ñaar ñu dikk ci moom mel ni ñu koy waaj a sarax waaye kat am na ci koo xam ne bu dugalee poosam rek xool muy kayitu 10 000 mu dugalaat mu dugal muy 5 000 mu dugalaat ci poos bi mu dugal muy 2 000 benn nitu yàlla bi daal di ree wax moroom mi ni ko xam nga ñee lu ñuy defa dañuy xool lu leen yàlla jaral waaw kay jërëjëf macha allah nit bi day amul wax dëgg yàlla war naa mën a waaw kay wax nga dëgg waaw léeg-léegi déplacement bi day metti ña ca gannaaw nañu ñëw enveloppe bu feesee mooy gën waaw leen kumba jigéen ñi nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama kilifa nee na bu jigéen ñëpp tëjoo góor ñëpp torox ba cëg moo tax toujours sa Alioune Sall ñoo ngi nii waaye léeg-léegi ñoom lay faral ñooy may seen avocat dañoo wax ni jigéen matul parce que maam aadama la yàlla root ci faaru càmmoñ bind ca maam Hawa moo tax jigéen matul tafsir man leen mat na kay ki ñu root ci faaram moo manqué léegi it ñu ni ñaari loxo mooy takk tubéy ñaari loxo mooy takk sër xam nga luñ ci jublu ñoom ñaar ñoo yem ma ne bu ñu yemee foofu jigéen a tane parce que benn sër boo ko lalee mën naa ëmb ñaar fukki tubéy kon lu ñu yëkkati ji ci diine kenn du leen ci man université bi jëkk ci àddina bi di jàngale xam-xam muy jaamiatul Qarawiyyin Alioune Sall mii dem na fa Tafsir Gaye dem na fa jaamiatul Qarawiyyin moom la ñu jëkk a sos ci université bu jàngale xam-xam ndaw si ko tabax muy Fatima Alfihriya nee na liggéey na ko ba liggéey bi àgg te dërëm bu lewul demu ci te diiran projet bi dafa woor ba mu àgg ndax sellal liggéey bi kon jigéen yàgg na yëngu ci diine man ca lu bari léegi nag su ko defee comme yalwaan ji maag sa Alioune Sall noo boole sunu loxo moom laa koy jox mu jox ko waaw bi ci desit numéro bi nag am na ñoo xam ni ñu ngi naan ay waaj yi sama téléphone dama yor xaalis jox ma numéro Alioune lan laati 77 630 635 10 yow de yàgg nga ko wéef 21 631 10 635 10 21 mooy numéro Alioune Mbaye wéef fu la neex mën nga faa waaf wéef Orange Money it mën nga cee jaar jàll sax li kon nag yalwaan jaa ngi nii taalu bi brusé yalwaan rek fole ko waaw góor waaw ok bismillah kon nag waaw mu ngi noonu waaw joxeel su ko defee nag sa waaye yow li ñu la jindil bu la neexee attaaya ca waaye lii moom ma nga jëm ca coulage ba Tafsir Abdourahmane yàlla defal la jàmm lii su ma ko ñemee ci sa tànt dama laa xam nu yàgg li mu wax ci yow loolu moo nekk sama diggante yow rakk nga baax nga jub nga am nga xam-xam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na ngeen baal ma nag maa ngi koy tudd parce que nag nee na bu ñu la jàngalee rek yem ca nee na di nga bari coow waaye doo xam fooy taxaw waaye bu ñu la nàmpalee ci weenu yonent bi loo wax mu barkeel kon tabaarakallaahu loolu rek la ñu amoon ci kàddu ak jëf bu ca kanamee bu nu rocc koo dem ci beneen programme allah xarwa bismillah